ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi tataane xibaar la chaîne des patriotes bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification bi di aimé vidéo bi loolu dina si am solo dina tax contenu bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot ñëw nag si vidéo bu am solo ay révélation ci ak ki nga xam ne nag moo di Médoune Patriote mu def ay révélation jëm si kaddu yi nga xam ne Adama Faye daat na koy yëkkati moom Adama Faye mi nga xam ne nag ku la si kii di Marème Faye Sall moom nag yëkkati na ay kaddu def ay révélation yu doy waar nag jëmee ko si ku fi nekkoon ancien président Macky Sall dinañ si ñëw nag ak ay révélation yu am solo yi nga xam ne Médoune na ko si amal mu nekk nag lu doy waar loo xam ne daal yéeme na lool loo xam ne moom njiitu réew mi Macky Sall mën nañ ne def na ko fi waaye kii di Adama Faye nag daat na si ñëw def si ay révélation yu doy waar ñu ànd si nag ak Médoune daal si def révélation yu am solo ñëw gën ko leer ak leen jaajëfal si ànd bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi ñu teewlu vidéo bi. Adama Faye defe naa am nañu ko xam rakk la ci Marème Faye wala mag ko ci mag ñoom ñaar en tout cas ba ñoom Mansour Faye ñoo bokk ndey bokk baay kookoy Adama Faye moo wax lii nga xam ne fan yëpp ñu ngi koy wax yàgg ko it wax yàgg ko di ko wax na gën daaw moom la ñu wax di wax ne problème mu Sénégal mooy Macky Sall Adama Faye dégg ngeen li mu wax koo xam ne Sénégal la amal xaalis bu dul jeex nee na moom it mu liggéey ak waa ji amel ko xaalis mu dem ba jëmmi jamono mu dégg ne waajaa ngi Sénégal mi ngi ci benn hôtel mu dem fa fekk ko fa ne ko sama xaalis mu fay ko waaye mu tegal ko ci ne ko dama lay yóbbante wala ma yónni la ci président mu ne ko loo ma yónni mu ne ko benn montre dégg ngeen li wax montre ba bu seer a seer bu seer nag foo ko dégg mooy ay millions lay jar naa mu Macky daana takk montre yoo xam ne ay millions lay jar mbokk yi Adama Faye ne bi mu ñëwee jox ko Macky Sall mu ne ko waaji ndax man nga ma wax ko ni mbir mi demee mu ne ko ndax man nga maa gisalaat waaja mu laaj ko li waral nga war naa gisalaat waaja mooy waaji dafa am xaalis boo xam ne dañ ko séqoon man ak Amadou Ba lam ma déclaré jàpp naa ne bokkut ak la ko waaja jox Amadou Ba mi fi Macky bàyyi nga xam ne moo waroon a wuutu Macky moom la Adama Faye ne Amadou Ba ngi fi toog defe naa Amadou ngi dund yàlla def na Amadou ngi dund Macky Sall ngi dund kon looloo tax ñu war cee taxaw ci lii waxtaan wi tey mbokk yi Adama Faye wax ne Macky Sall ne ko lim ma jox li nga xam ne moom la Amadou déclaré dégg naa waaye jox na ko lu ko ëpp mu misaal ko ci ne par exemple bu fekkoon ne 10 milliards la waa ji war a jox Macky Sall 1 milliard la ko jox. maa koy Abou Mouhamed ñu ngi lay ziare ndax yaa fi dugal vidéo bi ñu ngi lay ziare baax di la ndokkee ci nuyu ànd jubal Sénégal baax a baax. alaa kulli xaal ndax démb laa ko bëggoon dugal waaye ma gis ne dugal nga ko mu guddi woon ma ne damay bàyyi ba suba ma def ci commentaire alaa kulli xaal Adama Faye mu ne xaalis bi ci à peu près bu doon 10 milliards la lam jox Macky Sall 1 milliard la ci li Adama Faye wax. beneen bi mu wax na ne it Macky Sall àndoon nag mu ne problème Macky Sall ak Amadou Ba xaalis la waaye mu ne Macky Sall demoon na ba jël ay nit pour ñu xoolal ko Amadou Ba wane ne Macky Sall la ngi ci gannaawam wala ci ay tànkam fa mu ko jëlee nag incha allah daal leen ko wax ndax loolu Ablaye Wade defoon na ko moom Macky Sall daal leen ko wax incha allah tey nee na bi ko waa ji waxee loolu Amadou Ba biñ waxee loolu Macky Sall it ndaw li tontu ko ne ko Amadou mi ngi say tànk loolu damay wax ne Macky Sall dama ne li wax ne defoon na ko Ablaye Wade Macky Sall bi nga xam ne Ablaye Wade Macky Sall jaaxal na ko dafa sàkk woon tooga moom defe naa proposé woon nag ba 3 milliards Macky Sall bañ mooy ni mu fi Idrissa Seck daal defoon na ko bëggoon na ko def ak Macky Sall bañ
mu ne ko jël naa ay expert ñu expert sa alal xam ko ndax alal ji nga yor bari na su doobaa muy yóbbu la justice Macky Sall ne ko may def naa lu mel noonu ci yow Abdoulaye Wade ci la teggee tànkam danaa leen wax li waraloon xam naa musuma leen ko leer mais tey laa koy leer parce que nag wax ju ne arab day wax ne fa fi kulli makaanin maqal waaye fa fi kulli zamanin maqal danaa leen leeral tey li waraloon ngeen dégg blanchiment d'argent lii la Macky Sall njëkk a bëgg a def loolu ci gàttal Macky Sall xam na ne Abdoulaye Wade point 1 kër googu mu jël taqale ko këram man daanaa dem point 1 kër Idrissa Seck boo demee ñoom ñëpp si lañu ami kër googu xam na ne bi mu nekkee président la ko jënd taqale ko yéen a ngi fàtte kër googu nangu woon nañ ko sax ci jamonoy Karim Wade yéen a ngi koy fàtte ko bi ngeen déggee ñu naan kër Karim Wade kër Abdoulaye Wade dañ ko nangu du dëgg këram gëm dëkkoon nga xam ne ba mu koy jënd kenn xamul kañ la kenn ñi mu ko nangu kenn nangu waaye kër gëm jëndoon xëttale ko taqale ko këram te loolu bi mu nekkee président loolu la Macky Sall nangu bi mu faloo waaye bi ko Macky Sall waxee ne ko nag may jël naa ñu la ay experts yu la topp te la Abdoulaye Wade bàyyi loola xam ngeen lan la def ci ngeen dégg na ñu jiñ ko blanchiment d'argent waaye foofu dañ faa jum parce que blanchiment d'argent dañ caa tudd Omar Bongo muy Omar Bongo boobu nga dund muy bàyyi Ali Bongo mi Omar Bongo bañ ca tuddee Omar Bongo nag ca la ko mbirum diplomatie daal di taxaw waa ba Gabon daal di taxaw mer ci la état du Sénégal daw dellu gannaaw parce que blanchiment d'argent bi ñu ngi ko tuddee Gabon lañ ko jiiñee loolu moo waral ba waa Gabon waxee ca lañ daal état bi xam ne boobu baaxul ci lañ ko bàyyee nii la demee maanaam bu njëkk bi mooy fexoon ko def nii de Idrissa Seck muy duggam woo ko ca palais ba mu ñëw rek ñu photo ko comme ne Idrissa Seck moom dof la moom ñëwal Kajoor dafa def ne ku ne moo gën a yeew ndax nee naa leen li tax may wax loolu keroog ba muy dem ca kaso palais ba nun suñu waa ji fi nekk ko wax Sarr yàlla na yàlla yërëm ko jot na jigéenu Idrissa Seck ne ko bu mu dem moo ma ko carrément fii boobu ñu ngi ci MC lañ doon jàpp Idrissa Seck mu ne ko bu mu dem gi parce que Abdoulaye boobu la mu bëggoon rek mooy bu gis ko bi Macky Sall bañee nee naa la proposé ba 3 milliards bi mu bañee ci la ne ko danaa expert sa alal soppale ci sàcc alal Macky Sall ne ko boo ko defee may mën naa def loolu ci yow nekkoon na premier ministre lu ne nekk na ko lu Abdoulaye Wade dellu gannaaw ci la ko jiiñee nag blanchiment d'argent googu nag ba tey dafa yàqu ndaxte waa Gabon ñoo mujj mer Abdoulaye Wade dellu gannaaw mbokk yi kon di wax ne ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo jiite woon Sénégal defe naa Abdoulaye Wade waxoon ko ci Idrissa Seck muy ay bandi carrément bu ñuy sàcc du ñu xuloo du ñu xeex déedéet ay bandi bu ñuy sàcc du ñu xuloo du ñu xeex waaye kañ la ñuy xeex mooy bu ñuy séddoo lii mooy dëgg loolu moo am ci diggante Macky Sall ak ab Idrissa Seck waaye même loolu moo am ci diggante it Macky Sall ak Abdoulaye Wade waaye loolu moo am ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba lii mooy dëgg ñoom ñëpp ay sàcc lañu lii moo wax ne kenn du ko weddi personne du ko weddi la personne du ko weddi léegi nag mu des li nga xam ne moo ci des li ci des mooy nee naa leen Macky Sall la ngi dund deewut te gone la nag du mag li nga xam ne mooy bi gën a yomb gën a gaaw te gëm naa ne bàyyi na ci xel mooy le 17 dimanche bii di ñëw incha allah na ñëpp taxaw ba ñu fexe ba gagné assemblée bi nationale ñu gagné ci gagné boo xam ne yaa ngi naan 99 mu ne déedéet 135 nañ ko wala 130 wala 140 su ko defee assemblée boobee daañ ca mën a def liñ bëgg yëpp waxuma la Macky Sall la 2012 waaye même li ko jiitu xaw ma ku yor alalu Sénégal waaye ku yor alalu Sénégal da nga ko génne delloo ko Sénégal loolu mooy lii dëgg loolu nag incha allah mën na am te it li tax ma am ci yaakaar te Macky Sall xam na ne ñii fi nekk am na fu ñu jëm xam ngeen lu tax haute cour bi war a am dañ ne pour mu taxaw ab procureur da cay bokk te waxoon naa leen fi keroog Aliou Ndao da ciy bokk nee naa leen ne procureur bii nag waxuma moo koy taxawal waaye dafa nekk sax depuis defar benn yoon kon nag loolu am na lu mu tekki Macky Sall xam na ko xam ngeen xam loolu nag moo waral mu ne wax na kenn wax ju leer waxee wolof ab tukulóor waaye waxee wolof ju leer la waxee nee na gars yi bu ñu leen seetaanul lii ñuy raam buñ ko seetaanul waxee wolof la ko de ndeke doful de dégg na wolof yu leer mu ni lii ñuy seetaan muy Sonko ak Diomaye lii mu gis ñuy def ma kee ko wax de du maa ko bu ñu leen bàyyee lii di raam ca ñag ba la jëm mu ne ko wallaay dana leen ca ñag ba xam ngeen ñag ba mooy fan mooy Macky mi leen Sonko wax ne moom ay élection yoo xam ne keroog démb wax na ko ci Ndiarème defe naa wala Bambey nan ngeen di woote la koo xam ne moom ci boppam du woote te pourtant kenn teewu ko woote xam nga Diomaye manoon na bañ a woote waaye dañ ko koo tere
Sonko mënoon na bañ a wote mais dañ ko tere mais xam ngeen lu neex mooy Macky Sall mun taw du wote te kenn terewu ko mu wote kan moo ko tee dem Sénégal dama leen di laaj di ngeen a dégg ko tere pourtant du wote du ñëw du wote ji de lan moo waral du wote ba noppi bëgg ñu wote la loolay wax Assemblée nationale dafa bëgg bu amee doole mu couvrir ko ba kenn du ko mën a topp loolu mooy ñag ba mooy moom ci bopp waxoon naa ne Macky mooy loi waxoon naa leen ko fi non bu ngeen déggee ne Macky ne loi rek moom la pour moom la ñag bii ngeen di wax mooy moom bu ngeen ma seetaanee gars yi fii jëm sama kaw lañ jëm loolu la leen bëgg a wax waaye incha allah gëm naa ne dana am ndax gëm naa ne ko président Sonko waxee rek assemblée moom daañu ko gañe gi laa bëgg mu rafet te leer naññ comme na ngeen ko defee ca mars 2024 loolu daal laay ñaan te incha allah gëm naa dana am su ko defee ñu topp leen képp ku guuxoon guqi alalu réew mi laa wax